Assalamualaikum, ñu ngi leen di nuyu yeen ñëpp leen gërëm di leen sant yàlla bu baax di julli ci yonente bu tedd bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ziaré bu baax baax ak ñaanal kilifa diiné yi ñoom ñëpp këru diiné yëpp bàyyiwuñu benn leen ñaanal fan wu gudd ak wér ba lépp loo xamanteni naal nañ ko ngir liggéeyal ko diine suñu borom may leen kàttan wér fekke ak tal ngir ñi mun koo liggéey bu doon loo xamanteni njëriñ képp lay doon ci umma islamique waaye itam ci réew mi ñu nuyu bu baax jàng bi ndax réew mi noonu la tëdde ku fóotal mbët roccil bar ñu nuyu bu baax kilifa aada yi mais itam di nuyu suñu internet biir réew ak bitim réew. Mention spéciale à la diaspora ni ma koy waxee toujours nga xamanteni seen liggéey ci réew mi seen apport wala bokk li nga xamanteni moom mooy seen contribution ci réew mi am na solo lool ba tax ñu leen di ñaanal yàlla gën leen taxaw sénégalais bu nekk fa nga nekk bitim réew muy Afrique di Asie di Europe di Amérique ñu ñaan yàlla taxaw la ba li tax nga bàyyi ko fii dem foofu sunu borom taxaw la ba loolu yépp daal di jàppandi ndax picc nga ca kaw waaye xel maa nga ci suuf ñi nekk bitim réew yépp seen xel nga ci réew mi moo tax lépp lu fi xew rek dañuy gis li nga xamante ni moom mooy seen présence ci réseaux sociaux yi loolu di wone rek ni Sénégal ñor na leen li fi xew ñor na leen ndaxte seen bokk fi nekk seen yaay ñoo fi nekk seen papa seen rak seen jarbaat seen mag seen nijaay bref li nga xamanteni mo ëpp solo ci doomu adam fi la nekk kon ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen sant ci li nga xamanteni ñu ngi koy top fi ci 24 média man dama bokk ci ñi nga xamanteni dañu am jaxlé tit ci réew mi parce que li ñu seetlu mooy li ëpp solo muy priorité di essentiel ñi ngànk réew mi dañ ko tege fële di topp agrippé wu ci loo xamante ni amul njëriñ te mu ngi lor réew mi Sénégal dafa jàkkaarloo ay défis yu am solo te mu mel ni ñi ñuy jiite xamuñu ko c'est des défis de survie nga xamante ni àdduna wërngal këpp ku ci nekk yaa ngi nas ak ay pexe ngir mun a génn ci situation bu métti bi nga xamante ni àdduna bi yépp mu ngi koy jànkuwante Sénégal mooy réew bi nga xamante ni ci àdduna bi moom ngay gis mu bàyyi li am solo ba pare ñuy ngar-ngari ku dégg ba ci suba ak ngoon ci loo xamante ni dëgg mënoon na fee ñàkk ndax ñaar ñu jote dans un cadre privé état mobiliser tous ses moyens nekk ci di wut ay pexe di nas di nocci ngir lor kenn koo xamante ni jàpp nañ ni kii de obstacle la ci sunu nekkin ci bopp réew alors que les défis sont là les défis sécuritaires avec situation bi nga xamante ni moom moo xew ci sous-région bi Sénégal li ko wër ceinture bu explosive la mu gis li xew Mali xew Burkina xew Guinée xew Guinée-Bissau et même un peu au niveau de la Mauritanie nga xam ni ay réew la ñoo xamante ni wàllu sécurité xaw na fa tumuranke wala boog tumuranke na fa te ñu am ay frontières directes ak ñoom
loolu di wone rek ni réew yooyu bu ñu nërmeeloo Sénégal mun ci mucc mu nekk donc di défi sécuritaire yoo xamante ni Sénégal war na taxawaay boo xamante ni loolu priorité bu am solo lay doon ci moom. Les défis économiques ndax ku nekk gis na le contexte mondial économique mondial nga xamante ni c'est le marasme économique bëri na ci ay réew yoo xamante ni tey jii nërmeelu lañ gën a jege réew yi nga xamante ni ñoom la ñu jàppe woon ay puissance économique tey jii ñu ngi jànkuwanteel ay jafe-jafe loolu ñëw raaxu ci li nga xamante ni mooy la crise bi am diggante Ukraine ak réewum Russie nga xamante ni mu am ay conséquences économiques yu doy waar ci àdduna bi ndax pétrole ak gaz waaye itam li nga xamante ni moom mooy le blé guerre bi tax loolu yëpp tàggatéem bi conséquences yi buñ ko xoolee bu baax Afrique lay gën a méttee ndax bu ñu dëgërul dëgg am ay état yu taxaw waaye itam ay njiit yoo xamante ni am nañu vision xam li ñëw ci kanam ñu faggu ko fexe ba teg ay pexe yoo xamante ni réew yi nga xamante ni ñoom la ñu jiite daañu ci mën a génn boo sàgganee Afrique moo ci gën a loru. On parle déjà de famine si toutefois situation boobu dafay perdurer boo sàgganee Afrique li ñuy wax xiif ñaanuñu ko waaye dana fi am donc ñu am un contexte géopolitique ci àdduna bi boo xamante ni dafa soppeeku trop. Afrique au lieu mu taxaw avec ses dirigeants jéem a nas des pexe à l'échelle continentale pour former bloc bu dëgër boo xamante ni danañ mën a jàkkaarloog situation boobu waaye ñu ngi def suivisme topp li nga xamante ne moom mooy Europe France lu ñu wax ñu ànd ceeg moom bu ñuy voter aux Nations Unies ñoom fu ñu féete foofu la ñuy féete contre li nga xamante ni moom mooy Russie. Situation boobu c'est une situation bu ñu war a déplorer la ndax fi ñu toll Afrique waroon na nekk un bloc bu dëgër compte tenu de toutes les potentialités yi nga xamante ni am nañu ko européens yi ñoo waroon daw si di jëm si ci ñun waaye ñun waratuñoo daw di jëm ci ñoom ndax l'essentiel production bi nga xamante ne ay matières premières la Europe soxla ko lu si bëri Afrique lay jógee bu ñu jëlee ci wàllu énergie pétrole ak gaz boo demee fi nga xamante ni moom mooy France benn teenu pétrole sax ñoom amuñu ko et pourtant Total bi nga xamante ni entreprise française la def na ren jii bénéfice su 16 milliards d'euros. Donc ngeen gis ne l'essentiel de la consommation française en termes d'énergie daf koy jéggaane te ni mu koy jéggaane daf dañ ci boole ak xarañ ndax daañu fexe ba yow mi nga xamante ne fa la teenu pétrole bi nekk bu ñu accès ñoom dinañ ci jële loo xamante ne yow bi ko moom sax mënuloo ko ci jële donc loolu pratique yu mel noonu waroon naa mën a tax réew mu mel ni Sénégal réew mu mel ni Nigéria réew mu mel ni Gabon réew mu mel ni Guinée équatoriale ak yeneen réew yi nga xamante ni pétrole am na fa lu ci mel ni Algérie lu ci mel ni Libye et cetera waroon nañoo lëkkaloo fexe am bloc bu soudé boo xamante ni ñoom seen kàddu daañu ko déglu parce que tout simplement ñoom li ñu soxla mu ngi fii. D'ailleurs Algérie mu ngi jël les devants parce que mu ngi introduire une demande pour bokk ci li nga xamante ne moom mooy les BRICS alors BRICS bu ñu ko déggee mooy kuréel boobu nga xamante ne moom moo dajale Russie dajale Brésil dajale Chine dajale Inde ak Afrique du Sud nga xam ne bloc bu dëgër la parce que marché la boo xamante ni
ñoom si seen jëmu bopp seen lëkkaloo mën na leen mën na tax en tout cas ñu mën a survivre ci situation économique bu difficile bi nga xamante ne dëgmal nañ ko ndax na leen wóor ne tey jii pétrole ak gaz russe bi surtout le gaz russe tey bu amee jafe-jafe européens yi du mooyu ko Chine mën na ko jël donc ñu gis ne réew yi nga xamante ni am nañu ay dirigeants yu taxaw ñu ngi nas ay pexe ngir tout simplement fexe situation bu métti bii ñu génn ci waaye wax naa ko ca njëlbeen Sénégal mooy réew bi nga xamante ni géopolitique mondiale li mu tëdd nga xamante ni réew yëpp ñu ngi en alerte maximale ngir génn ci situation bi nas ay pexe waaye boo yegg si Sénégal ay question de viol ay falsification de billets faux billets ay mbir yoo xamante ni ñu ñàkk xorom la sunu état bi taxaw di ci ngar-ngar yi bu pare nag daal di dummóoyu les questions essentielles yi nga xamante ni réew mi yooyu la war a taxaw ngir set ay pexe yu ko lijjantee xool leen li nga xamante ni moom xew ci réew mi impunité bi tey gis nañu un député boo xamante ne faussaire qui a été pris la main dans le sac mu ngi tey jii di vaquer tranquillement à ses occupations dara fekk ko ci tey jàpp nañu le fils d'un ancien ministre de l'Intérieur très proche du président de la République ñu jàppe ko avec des coupures noires de faux billets d'une valeur de 1 milliard de francs CFA. ñu gis également beaucoup de ministres yoo xamante ni bëri na ci ñoom yoo xamante ni dañ leen épingler ci seen gestion dossiers yooyu yëpp jiitu réew mi dajale daal ci teg conco donc tiit bi nga xamante ni moom laa leen doon wax ak jaaxle ci réew mi mooy degré d'impunité bi fu mu toll ak orientation bi nga xamante ni moom la ñu jox justice di ko mel ni dañ ko takkal ay heure nekk fii ngay xool ak fee waroo fa xool kii nga war a topp waroo topp këli loolu nekk ay mbir yoo xamante ni bokk na ci lu tàlleer réew mi parce que bu ngeen seetloo fi mu toll nii ñoom lépp loo xamante ni wàllu Sénégal émergent la waxatuñu ci xaw ma ndax seetlu ngeen ko la communication ci affaire Sénégal émergent kenn déggatu ko ndax xam nañ ni nag sur ce plan là échec lañ gën a jege parce que bu fekkente ni yow li ngay doxale am réew lépp dañ koo teg ci bor ngay leb indi ñu doxale ko ci ay anam yoo xamante ni ay nit lay gën di enrichir que di enrichir réew mi bu demee lebi ñëw indi jox ko ay sociétés étrangères ñu exécuter marché yi bénéfice yi ñu jël ko daal di ko rapatrier yóbbu ko ci seen réew yi nga jàppee ko noonu di nga yéex a développé te loolu moo dal réew mi tey jii tetu Sénégal dafa dépassé li nga xamante ne moom mooy le seuil de l'UEMOA et aujourd'hui on veut nous parler de réalisation du chef de l'État mais à quel prix et comment ces réalisations ont été faites donc ñëpp war nañoo tiit fi réew mi taxaw tey ñu ngi ci li nga xamante ni moom la ñuy tuddee la COP 27 mu nekk ndaje bu am solo boo xamante ni adduna bi yëpp ñooy tase ngir waxtaane li nga xamante ni moom mooy àllam bi ndaje moomu mu ngi am réewum Égypte dëkk bi ñuy wax Sharm el Cheikh ñu fay waxtaanee lépp loo xamante ni wàllu climat la
Sénégal teew fa ndax réewum Sénégal ku nekk xam na ni les changements climatiques ñun dañ koy dund, c'est une réalité au Sénégal. dem leen fi nga xamante ni moom mooy Ndar ana dëkk bi ñu doon tuddee Dun Baba Dieye, ana dëkk bi ñu doon tuddee Kër Bak ak yeneen parti yoo xamante ne foofu ci biir Ndar géej gi nangu na ko. dem leen fi nga xamante ni moom mooy Jifeer ngeen laajte population ya fa nekk fan la usine bi nekkoon. géej gi puus na leen puus leen ba fi mu toll nii des na tuuti mu tànc leen ndax benn brèche la bu dugg ñoom ci leen dëkk. géej gi féete leen nii di avancer rek nag. dem leen fi nga xamante ni moom mooy Bargny wala ngeen dem Tëngéej bari na ay kër yoo xamante ni géej gi nangu na ko. ngeen ñëw Mbuur fi ñuy wax Saly, à part yenn pexe yu ndaw yuy def pour récupérer une toute petite portion de la plage, daanaka plage amatul foofu. mënoon naa continuer di lim li nga xamante ni ay exemple la yuy illustrer li nga xamante ni moom mooy en tout cas les changements climatiques impact bi mu am ci réew. yow nga gis loolu yëpp am un ministère de l'environnement boo xamante ni au lieu mu nas ay pexe teg ay tërëlin ngir jéem a freiner wala boog ralentir au maximum li nga xamante ni moom mooy géej gi ni muy avancé, waaye déet mu ne ko fa ñukk dem di commander wala boog di deal wala boog di signer contrat ak nit koo xamante ni fa mu dëkk sax dañ ko fay wër ndax njubati. 45 milliards nga ne ministère de l'environnement da nga koy signer di jënd ay armes mu nekk loo xamante ni du say prérogative, ku nekk xam na loolu. donc tiitaange bi may wax ci réew mi ak ab jaaxle mooy que Sénégal dafa nekk réew moo xamante ni rien ne se fait normalement. amul dara loo xamante ni dañ ko fi def normalement. secteur boo jël dañu ne ñukk li nga xamante ni moom moo tax ñu teg leen fa dem di saytu wala boog di def leneen loo xamante ni yoon mayu leen ko, waruñu koo def te dañ koy defee lor réew mi képp lañ ci jële. mbokk yi tiit nañu, réew mi jar na tiit, réew mi jar na jaaxle. du ma wax ci justice bi parce que wax naa ci démb ndax ku nekk gis na lu fi xew ci réew mi. loolu doyatul maintenant chasse aux sorcières moo fi nekkati, kenn amatul droit wax, ku wax caabi féete la gannaaw. léegi ñëpp lañ bëgg a museler tëj gémmiñu ñëpp tooxi doona yi fi nga xamante ni ñu ngi koy gis ci réew mi kenn amatul droit wax ko. loolu nag dafay doon loo xamante ni du dem te du jàll ndax nag réew ñun ñëpp ko bokk te ku ne am na sañ-sañ boo gisee loo xamante ni dëppoowul ak yoon, baaxul fi muy jëme réew mi, ku nekk war nga am sañ-sañu taxaw yëkkati sa kàddu dénoncé ko bu ñëpp xam, bu ñëpp yëg, ku ñëkk yëg xamandoo. loolu mooy li nga xamante ni képp koo xamante ni bëgg nga réew boo noppee rek complice nga. ñu plaider encore pour ñu bàyyi Pape Alé Niang mu ñibbi parce que un journaliste d'investigation bu amul problème ak nguur sax jàpp nañ ne dese naa doon un journaliste d'investigation parce que day lañ ba di xool lépp loo xamante ne njubadi la
te mu doon alalu réew mi te mu doon moomeel réew mi mu def ci ay gëstu xool saytu ba xool ndax loolu jaar na yoon kon Pape Alé deful lu dul liggéeyam bokkul ci journaliste yi nga xamante ni dañu prêter le flanc dem rangé wu du côté du pouvoir ñu leen di jox ñuy bénéficier wu ci li nga xamante ni moom mooy les largesses de l'État kon nañ ko bàyyi bu ñibbi parce que il fait son travail c'est tout simplement investiguer nekk un journaliste d'investigation buy saytu donc li muy def c'est l'essence même donc du journalisme d'investigation kon nañ ko bàyyi bu ñibbi day wax ne képp ku réew mi ñor war ngaa tiit ndax fi ñu ko jëmee foofu leen di gërëm di leen sant di leen jox di daje ëllëg ak jàmm beneen waxtaan jërë ngeen jëf